والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن يرشي الخلق من عدمي خالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى توفكون سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم وأشهد أن لا إله إلا الله إن شاء ماتنا وإن شاء أحيانا وأشهد أن سيدنا محمدًا عبد الله نبينا ورسولنا ومولانا وصلى أبدًا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد وآله وصحبه ذوي النوال الوالي أصلي وأسلم على سيدنا محمد البشير النذير وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم اللقاء أما بعد ما كنت لي غناو من سنت يالله mi nga xam ne dara nekk fi woon mu amal dara munshil xalqa min adami dara nekk fi woon mu amal dara ku bëgg def yàlla morom da ngay amal dara parce que yow mënoo créer dara yàlla moo créer àdduna bi créer la créer suuf si créer asamaan si ngay tiim kon xoolal ki nga bëgg def morom na sa nawle la yàlla amul nawle lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad yàlla rek moo am pouvoir ñi ji dara ci suuf mu saxal ko baykat yi mënuñ loolu dañuy ji rek bàyyi waaye yàlla ci dooleem ci kàttanam mooy boo jiyee ci dooleem ci mbaaxam mu génnee ko xoolal miracle boobu loo ci déggee sa doom loo ko bëgg-bëgg loo am xaalis ba ko neexee mu jël ko mënoo ci dara yuhyi wa yumiit ñii juddu yàlla moo leen di juddal parce que ñaati nit ñoo bëggoon a juddu yàlla bañ ñaati nit leen nit ñi bañ ñu dee ay wulu yàlla ay nit ñu baax ay borom alal yàlla ne dama ko yóbbu lii yëpp waroo cee xalaat kàttan ni yàlla ak dooleem ak man-manam yàlla bu ne bàyyi leen bu ne def leen amul morom de mu ne moom yàlla moo njëkk moo mujj moo feeñ moo nëbbu nee na nag moom rek mooy ki nga xam ne wa huwa bi kulli shay'in alim moo tax ñii di oote ne dañoo xam lépp yàlla ne bañ na de yàlla ne xamu leen lépp de yàlla ne man kese maay ki nga xam ne maa xam lépp wa huwa bi kulli shay'in alim yàlla ne man du ma noonu de man du ma noonu de man maay ki nga xam ne wa huwa bi kulli shay'in alim li nga sa xel li nga sa xol li ngay préparé li ngay waajal yaa ngi dégg li nga signé wut yàlla nga ne lépp maa ko xam kon su ma la waxee moytu ma ñii seedee ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg jaamu yàlla bu sérieux bu dul yàlla ñu seedee ne yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi mu jox yonent bi yëpp jaam la ko fay wooyu abdullahi subhaana allazi asra bi abdihi laylan bi mu koy rañaan muy jógee ci xaram bi di dem masjid al aqsa bi yahudi di xëccoog ñun tey te ñoo ko moom foofu jaam la ko fa tuddee bi mu koy jox maqaama bi tamit wa annahu la maqaama abdullahi jaam la ko fa tuddee bi mu koy wax
jullit jaam la ko tuddee in huwa illaa abdun yuuhaa ilayhi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom baatam Abdullahi moo ko gënal bu dul moom ñii julli di selmel ci sang-sang yi mi nga xam ne Chaamul nee na ku lu ku dul yonent bi rek mi ngi lay nax ala alladi bihi lana alhuda bada mu ne benn leer benn njub benn orientation feeñu sama kalam man Bamba bu dul bu sang bi nee na foofu dama nee na ci yonent bi ci laa orienté woo ci laa jël sama tànk teg fi nga xam ne fa la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg li mu wax laay xool moom laay déglu ay jëfam laay jéem a jëf aw ma beneen orientation bu dul sang bi nee na mi ngi julli ci ay saxaabaam ak ay ñoñom ki nga xam ne ay melam ay mayam Chaamul Bamba nee na yonent bi mooy ki nga xam ne ay mayam dafa continuer parce que am na yonent yoo xam ne seen may continuer wu yaa ngi dégg zawi nawaalil waali yu tof waali yu toftolante rek ki nga xam ne ay mayam moom yàlla ne na ko li ma la may utuluma ko frontière bu dee xam-xam jox naa la xam-xam yi way njëkk ak way mujj yonent bi rek moo ko am ñeneen ñi lu tuuti lañ leen daan xamal bu dee autorisation yow rek laa wax ne la wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin benn yonent amu ko moo tax Chaamul Bamba ne ko yow rek yow la sa may continuer yow utulul la frontière sëriñ bi nee na man ci kooku ci njubam gi doy na ma moo tax nañ jubee ci jubu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais jubu yonent bi mooy lan jubu yonent bi mooy modeste jubu yonent bi mooy xam-xam jubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dëggu jubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bañ a xeeb nit ñi jubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga reconnaître xéwal gi yàlla jox nga sant ko ci wax ak ci jëf xam nga téere bi jàngale na ne pauvreté bi gën a garaaw mooy ñàkk xam laa faqar ashaddu min al jahli mu ne booy xool pauvre dëgg bul xool ki ñàkk xaalis de xoolal ki xamul dara ba pare yaakaar ne dafa xam mu ne pauvreté dëgg mooy ki nga xam ne xamul dara ba pare moom yaakaar ne dafa xam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla ma naree may go continuer mu jox ko xam-xam yi way njëkk ak way mujj ne ko jàngoo waaye man maa la xamal son bopp islam jàngale ne jullit ñi ngi ci leer ak njub ak faram-fàcc bu wér bu jógee seen borom fekk ñaari manité yi dalu leen mu ne fekk ñaari yi dalu leen na leen leer ne ñi ngi ci orientation bu leer nañ ñi ngi ci dëgg bu leer nañ nga ne ko ban ak ban la mu ne réer ak bëgg àdduna mu ne waxtu woo gisee ñi fooyee xam-xam ñi waroon a jàng jàngatuñ ñi waroon a jàngatuñ suñ Maam Maalik wax na ko nee na jamono dana ñëw ñu ne doomi sëriñ la nee na moom d'accord nee na sëriñ mooy ki jàng rek ki xam masala yi rek mooy ki xam fi'l ak faa'il ak maf'uul bihi mubtada xabar man fiqh man miraas man jàng Maam Maalik nee na ku dul ko moom mënu laa tuddee sëriñ moo tax bàyyi sa xel nee na jullit ñi ci yoon wu leer fekk ñaari mbir yi dalu leen ñu seen bàyyi jàngoon jàngatuñ ñi jox poste yi jànguñ waaye politique rek moo am mbooloo ñuy réeral nit ñi nag parce que duggewuñ ci xam-xam ba pare mu ne laan mu ne ak xubbu dunya ku ne maa bëgg a falu ku ne nañ ma pare ne ma jël réew mi te tegu ko ci xam-xam de am naa ay milliards France am naa xaalis fii am naa famille bii fii laa bokk nangam ak nangam te leer na la ne charte réew mi sax ku la ko tëraloon xamoo ko mbay mi xamoo ci dara économie xamoo ci dara ni ñuy yoree réew xamoo ci dara waaye sañ-sañ réew mu toll ni Sénégal daal yër mu toll ni Sénégal riche gim riche décoration yi ci Cheikh Amadou Bamba def Mawlana Cheikh Ibrahima tukki siiwal Sénégal jaay réew mi ñëpp xam ko valeur bi réew mi am politiciens yi defuñ ko ci ñoom kese de
am na ñeneen ñu ci participer yére boobu daal lañ bëgg a solal koo xam ne mérité woo ko moo tax ñu ne bàyyi sa xel ci li ngay def parce que am nga ci part de responsable ndax yow yaa ko fal dañ laa wax ne la islam def na la ki ngay choisir bul ci boole yaa ma neex bul ci boole nii la sant bul ci boole sëriñ bee ma jox ndigal sëñ bi diine nga ko toppee na la tëralal programme bu leer wax la ni mu lay respecté ni muy respecté sa réew nga jàng taarixam nu mu juddoo lu mu jàng lu mu def bu dee dafa def njaaxum yu bëri nga bàyyi ko ku def njaaxum yu bëri kenn du ko dénk réew nit ñi bëgg jël suñu réew mi ngir yàlla nañ génne seen CV yi nañ jàkkaarloog Sénégal yi wax ak ñun teg programme bu leer respecté nit ñi respecté réew mi dama ne la Sénégal dafa riche yëre bu riche la te riche boobu politiciens yi defuñ ko ci de suñ mag ñu baax ñi ñoo xeex ba ñëpp dégg leen ci lu baax ñii tukki tasaare réew mi nekk ay ambassadeur wane fa lu baax def fa lu baax def fa ay jaloore foo ne Sénégal ñi ne iskay réew moom nag moo toll fi ne nii golo gu jóg rek ne maay sol yére bi moo tax léegi ñun il faut ñu teey ñun Sénégalais il faut ñu teey xam li ñu am lan la yére bi ñu am ban yére la kan lañ ko war a solal est-ce que jot na ko est-ce que bu ñu ko solalee du daanu parce que suñu yére bëggul mu takk suuf moo tax islam di wax ak yow ne la préparer li ngay def parce que lu amul préparation baaxul xoolal li ngay def bu ko defee bànneexi bakkan bu defee doole baaxul ñu bëree bëri li leen daane mooy doole lañ defee defee doole baaxul defee yaama neex baaxul islam ne lan moo baax mu ne defeel xam-xam ak dëggu ak njub ak settante li ngay def soo paree nag mbir mi li ci des nga bàyyee ko yàlla moom du ñu toroxal incha allah li mag ñu baax ñi ñaanoon ci réew mi ba yére bi rafet am nañ yaakaar ne yére moom ku ko bëgg a tilimal yaay tilim yàlla du ko seetaan te ñu ngi koy ñaan yàlla islam di la jàngal ne la ñeenti mbir a ngi yi bàyyi ko xel ñeenti mbir nee na boo ci mënta am ñeenti mbir jaru nga koy wut mu ne la utlub arbaa min arbaa nee na barab boo ci mënta am jàmm kër boo ko jëndee te mënoo ci am jàmm bàyyi ko quartier boo fa mënta am jàmm bàyyi réew boo fa mënta am jàmm bàyyi min al mawdii salaam nee na barab bi ngay sàkku li tax nga war faa insister nekk fa sax fa nee na al foog mu ànd ak jàmm wa min al saaxibi karaama xarit boo ko utee kañ boo demee mu lay améliorer di la doy dal mu ne xarit boobu xaj moo ko gën xarit boo xam ne boo ñëwee ci moom du bëgg nga am personnalité bëggul gis yow personnalité lim xam bëggul nga xam ko li muy sol bëggul nga sol ko li muy lekk bëgg nga lekk ko koo xam daf lay tuutil mu ne xarit boobu bàyyi ko booy wut xarit utal koo xam ne li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dafay ne koo xam ne li mu bëggal boppam loolu la bëggal wa min al saaxibi karaama wa min al maali faraax alal boo xam ne yaa koy garder alal bi garder tu la wala yaa koy garder mu ne boobu amul njëriñ mu ne boobu moom mbalit yi ñooyam nee na alal boo koy wut na fekk alal ji na nekk koom-koom bi na nekk nomination bi moom moo lay garder pas yow yaa koy garder neem ci sa loxo pas mu yegg ci xol bi parce que bu yeggee ci xol bi day yàqaale jëmm ji bu fekkee yaa koy garder nag nee na boobu sànni ko amatul njëriñ mu ne la ñeenteel bi wa min al ilmi manfaa wa min al ilmi manfaa mu ne bu dee xam-xam na jëriñ parce que test baa ngi nii jàng ko xam nga ne kii waroo ko woo ba pare nga ko yoo mu ne min al ilmi manfaa xam-xam kiñ bu la jëriñul amul njëriñ jàng test yi ba ne yaay atte xam nga ne ki nga yoo nii waroo ko woo waaye yaa ngi ko teg ci xel mu rëy avis de confiance plan respecto charte réew mi ñu teg la foo xam ne leer na leen ki ngay woon yi waroo ko gisoo benn preuve boo xam ne moo la war a ngoo nga ne naa ko tiital ko Sénégal yu bëri xamuñ seen droit réew boo fa nekkee da ngay jàng charte réew mi am avocat xam say droit xam ñi la war a woo am ñi la war a too bu la kenn tiital Sénégal yu bëri dañu leen a tiital ñu bëri dañoo nangu seen xàqa fekk xamuñ wallahi xam nga jàng nga xam nga
xam nga ni li ngay def nii tegul ci xam-xam waaye nag sama fu moo tax islam ne la xam-xam bi su fekkee jëriñul su fekkee yow respecté woo xam-xam bi mu ne jarutoon nga koy jàng parce que conséquences yaa ngi ci sa kanam yàlla di wax ak yow doomu aadama bi toujours ne la yére yi ngay sol bëgg naa ko ndax bëgg naa ku lix bëgg naa ngeen lekk lu baax yàlla ne ne doomu aadama bi bindu ma ko ngir muy sonn waaye nag na xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na la ne sama xeet seen fan bu guddee ba gudd mooy ku jaam juróom benn fukk jëm juróom-ñaar fukk juróom benn fukk jëm juróom-ñaar fukk mu ne la adduna ndegnu kaay rek la li ngay ëppal lan la alal ji ngay jiiroo di ko buub zulmu yi nga yore tooñ yi nga amee bàkkaar yi nga def loolu yëpp parce que gëmoo yàlla gëmoo ne yàlla wax na ci alquran ne yawmal fazi'il akbar dana ñëw bés bi nga xam ne mooy bés bi nit ñi di tiit tiitaange bu mag bi yawma tatalaqaahumul malaayika bés bi ngeen di dajeeg malaaka yi yawma yafirul maru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi bés bi nga xam ne nit dana daw baayam daw doomam daw nijaayam yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allahu bi qalbin salim dana ñëw bés bi nga xam ne alal mënu laa jëriñ sama doom mooy DG mënu laa jëriñ fii nag mën na laa jëriñ bés bi nga xam ne yawma laa yanfau maalun alal ji lu mu bëri bëri yàlla wax na ci alquran ne bu fekkoon ne dañoo am lu toll ni asamaan ak suuf ngir jotee ko seen bopp duñ ko nangu lan yu taqabbala minhu mu ne est-ce que doomu aadama est-ce que yaa ngi préparé bés boobu bés boobu ku koy préparé xaj du tax nga rey nit dégg nañ ko ba démb rek xaj boo xam ne utilisé wuñ ko nampaluñ ko xamoo nuñ ko yoree muy lekk alali jàmbur pour nga xam ne yoon bi sallallahu alayhi wasallam li ñu conseillé nee na nit ki am na loo xam ne da koy mujj soppi seytaane wa min al mahzuri maa yaj'alu insaanu seytaana yonent bi lim la avertir yëpp ne la tey ci mooy li nga xam ne day changé nit ki def ko seytaan xam nga xaj bu lekk ganaar nga ñëw jël waa ji rey ko xam nga kooku nekkatul nit moo tax innama al umamu al axlaaqu ma baqiyat fa innahum zaabat axlaaqum zaabu nee na nit ñi seen jikko yi rafet rek mën nañ bàyyi jikko yi taamul bi julli baax na or baax na waaye yàlla mu ne am na lu may xaar lépp loolu nga ne ko lan mu ne personnalité doomu aadama bi naka ngay jëflanteeg nit ñi bi nga jullee ba pare noo jëlee sa dàll est-ce que xaar nga waa ji mu jàll est-ce que am nga patience est-ce que sa xel ak sa xalaat yaa ngi koy bàyyi xel ci nit ñi ngay jëflanteel est-ce que yaa ngi bàyyi xel ni ngay xoolee nit ñi ni ngay jëflanteeg ñoom ni ngay duggee ci boutique bi ni ngay wax ak nit ñi est-ce que pouvoir bi nga yore feeñuloo ko ci kanam nit ñi sañ-sañ bi nit ñi di doxee islam mu ne il faut ñu def ci attention parce que mooy waral ki ñu war ta dóor ñu dóor ko ki ñu war ta rey ñu rey ko parce que doomu aadama nekkatul foofu beneen jëmm moo nekk foofu moo tax islam ne la man dama laa programmé nga ne ki nga xam ne yaa gën wa laqad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila ya allahu ya rabbi ñu ngi ci bési àjjuma bés bu màgg àjjuma bés bu màgg la bési nangu ñaan la yonent bi nee na am na ci heure boo xam ne boo ci ñaanee yàlla nangu sa ñaan gëm nañ ko nee na mooy yowmul jam'i bés bi nga xam ne nit ñi dañuy dajee xam nga dajee dafa am solo sinon yàlla ne ku ne julli sa kër mais mbooloo mi dafa am lu muy def mbooloo mi moo tax politiciens yi buñ booloo woon réew mi baax kenn ku ne ni muy bàkkoo nii ne maa man lii buñ booloo woon def état buñ boole rek mbir bu baax ñu bëgg réew mi yëpp sëriñ si mën ñoo wax ñoom ñu booloo def benn état kenn ku ne ñu bàyyi xuloo ba xeex bi Sénégal ñun ñoom ñoo ko bokk ñii ñëpp kenn ku ne yaa ngi wut expérience di wane sa expérience ñoom ñëpp buñ dajaloo woon te réew mi du baax moo tax alquran ne la wa in janaxu li salmi fajnax laha wa tawakkal ala allah bu ngeen boolooyee nekk benn waxtaan moo gën bu ñu wooyee ci jàmm ñëwal te nga bàyyi sa bopp yàlla moo tax alquran ne wala tanazawu fa tafshalu wa tazhaba riixukum bu leen xëccoo werante su ko defee seen doole dem bàñes bu ko daan firi mu ne bu ko defee ngeen ñàkk xorom mu ne bu ngeen xolooyee xeex xëccoo bu ko defee ngeen ñàkk xorom Afrique reetaan leen
te Afrique mësu ñoo yem boo jàngee taarix nga xool ci mbooleem anam yi da nga gis ne Sénégal yëkkatiku na yaa allahu yaa rabbi yàlla boo ñu boole ci ñi nga xam ne dañ koy daane suñ maam yi ak suñ papa yi respecté woon nañu réew mi wattu ko sàmm ko ba suñ personnalité yëkkatiku yaa allahu yaa rabbi bu mu wàcc yàlla yëkkatiku yaa allahu yaa rabbi am nañ problème boo xam ne jaaxal nañu ñun ay jullit lañ ñu ngi fii sa néeg bi yaakaaruñ kenn yaakaar yëpp tas na waaye nag yaakaar bi jëm ci yow tasul bunt yëpp tëj na yaa allahu yaa rabbi waaye ñi ngi yaakaar ne bunt bi jëm ci yow tëju yaa allahu yaa rabbi Palestine yaa ko diggee woon ci alquran yaa ne baarak naa xawla te barke am te xeex yaa allahu yaa rabbi ñi ngi xaar sa ndimbal ñi ngi xaar sa doole yaa allahu yaa rabbi ayit baytul maqdis wa Palestine wa man fihinna yaa allahu yaa rabbi yàlla ñu doon leen néeg boobu nga xam ne suñ sag la suñ teraanga la yaa allahu yaa rabbi sa doole mën na ko yàlla ñu delloo masjid al aqsa ci barke subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawla yaa allahu yaa rabbi néeg boobu yàlla ñu ko delloo yaa allahu yaa rabbi bakkan yi dee ci Palestine nekk ay jullit naqari nañu yàlla ko arrêté ci sa doole ci sa kattan yàlla nga dimbale képp koo xam ne nii mi ngi dimbale Palestine yaa allahu yaa rabbi rey gi bëri na yàlla ko arrêté guerre bi yàlla ko jeexal su ma radan naa boobu nga waxoon jot na waxoon nga ne am na kuré boo xam ne bu ñëwee nag ñoo ngi delloo baytul maqdis yaa allahu yaa rabbi yàlla nekk kuré bii yaa allahu yaa rabbi ñu ngi lay ñaan te duñ dem di la ñaan ne la Sénégal a ngi nii ñu bëri ñu ngi koy xëccoo yaa allahu yaa rabbi yaa xam li gën yàlla nga ko def yaa allahu yaa rabbi ku ñu bëgg a nax yàlla nga ko nax yaa allahu yaa rabbi ku amul programme yàlla bu mu tee suñu réew yaa allahu yaa rabbi ku amul expérience attanoo réew mi mënoo sol yére bi yàlla boo ko sol yaa allahu yaa rabbi ñaanuñ kenn ku dul yow óoluwuñ kenn ku dul yow Sénégal lañ am yaa allahu yaa rabbi yàlla ñu ko waral yaa allahu yaa rabbi yàlla ñu musal ci werante yàlla ñu musal ci xëccoo yàlla ñu musal ci xeex yaa allahu yaa rabbi dënn yi lu mu tàng-tàng bu la neexee mu sedd yàlla ñu def ay frères yoo xam ne dañuy dajee ixwaanan ala sururi mutagaabilin am nga ko mën nga ko yàlla nga ko def yaa allahu yaa rabbi yàlla nga dàq seytaane suñ biir yaa allahu yaa rabbi yàlla nga yokk suñ koom-koom yaa allahu yaa rabbi yàlla nga yokk suñ xam-xam yaa allahu yaa rabbi yàlla nga yombal suñ faj yaa allahu yaa rabbi ñi amee sécurité bi ñooy numéro 1 yàlla nga leen dimbale yaa allahu yaa rabbi yàlla nga leen doole yàlla nga leen dooleel ci bët ak ci kattan ak ci doole lu ñu amutoon yaa allahu yaa rabbi lu nar a yàq yàlla ñu ko gis yaa allahu yaa rabbi ku ñu nar a dominé yàlla nga ko dominé bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne àjjuma yi nangu ñaanal su dugg imaam bi di toogee na ngeen ñaan yàlla toolu ne yàlla dana ko nangu الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له الفضيلة أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسي وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه وقال تشريفا لنبيه وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يشفى خيرك واكشف عنا من البلاء ما لا يشفى خيرك ليس لها من دون الله كاشفة ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين يا ربنا يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم أيدهم يا رب العالمين اللهم أيدهم يا رب العالمين إن الله يأمر بالعدل الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني